xamgo luma jaar avant campagne ko wo muy goudi muy beuke day jeul mais jamono ji ñu toll mëno fexé bo wo kenn bu mu jël téléphone lool da luma jaaxal ay jox yow yow no pel man da ma sa fa bologé bologé man ñima naan wo man len di wo ñu jëf lan dañu bologé tam ma ngi ni ko ma ja wo ta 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 da ma da bo mu man ta ta di sonon man na japp ci yalla yalla ba ma comme rew mom ni lay doxé rew bi da ngay nekk ni ci ko lo ak ci teranga yalla saxé da xam ñu ci dina xam ni yalla saxé né ko man jëf yi dafa saxé man mu na lañ té mo gëna rafa wa yeen yi saxé da bologé ñi évasé sa numéro ko ci wo mo na la ko kar la nga wax ma lan way du la attend la boîte dafa xat tay wax xam nga aduna nit da ngay wéet gore wéet lu ko gore ñi dé mom campagne lu fi jaarol la rek yeen na ko rek la un jour viendra dina am ak wallahi deug la dina am ak wallahi deug la Nene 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 Kuti Nene Kuti Nene Kuti Tay ñu ñu def zone zone chocolat est ce xam nga dem na yow bo togué yow kessé di ngay mini photo couleur bo togué yow kessé ma lay xol ni te ngay mini photo couleur duma bëgg lu dul jël rek ndox di la roissé di la roissé bo na toy hap ma tagal di la xol ngay meñe nak du jagaay ma ñen ni tay la mo yow ma fekkal na la di la waxal wax bu neex ngay tok ni dama musa def ni yow suma le musa sen lay sa dakti so bi lay xol lu xam qu'est-ce que c'est ya légui nak dama bëgg ñu régler carnet bi ma ngi yow carnet waaw yow su carnet bi mënoon xam ba ci carnet non non ko ci dia sori sa sa non non xam nga bor yi dafa bari te gaay yi commencé dañu woté ku nekk fi mu ni li nga dugaloon yaa ngi koy bëgg jotta tay li nga jëlon dafa bari da def ci ci comme ñepp rek non ah xé dama na santé lool mo mënu mako lool mo mënu mako rek la légui nak donc ma bëgg ñu calculer ko étape par étape ay bismillah ndax lepp marqué won na ma ñëw ci première page mi ngi nekkoon 6 mai 2023 jour bi yónnee nga ma jox chauffeur bi 800,000 nga ne woon dafa am ñoo war a recevoir mi ngi nii sa signature mi ngi nii benn leer boobu yow la donc su ma jugee si 6 mai tëbël nga toog nga ba le 16 li nga jël bariwul ndax yaa ngi jël 550,000 moo ngi nii le 16 ak 15 bi da nga ko teg bi nga yónnee donc nga ne da ngay ni génn yabal nga fa 10 oto yëpp nga ne ku ci nekk naa la defal gasoil plein 10 oto yooyu yëpp kenn ku ci nekk yaa ngi def 45 litres donc boo ko multiplié xaaral ma xool nga multiplié ko jàmbaar nga de 45 litres bi nga acca lii day nekk 485,000 mi ngi noonu ci par 3 ma ñëw le 9 yaa ngi ci bilanwu le 9 moom donc li nga jël bariwul 25,000 rek la 25,000 laa joxe mi ngi nii ci le 9 xoolal sa signature le 9 ok le 7 donc bi nga nee sa groupement de femmes yooyu dañoo war a côté su naa fexe ñu am ay voil la homme pour ñu dulole donc groupement bi yëpp ñu ngi toll woon ci 400 personnes léegi voile ku nekk xam ne le mettre 500 litres donc joxoon naa leen ko 500 multiplié ah
Mom, mané oubil ma sa nom bu baax fi nga deglu tay nga xol ma fi mané nga xol ma fi té nga bari ci kaw ma ngi lay xol rek ay xol yeug tam do ma fixé ni nga xol ma xol na la zone ngay solo ak xol la dum la jox dum la jox nga la moy jox wa lool la ma jox xam nga né lool mom la ma jox mom la la jox mom wa mom xaw mako nak waye ma xam na dama am subhanallah koy hawla wala quwwata illa billah voilà mini ça fait 675 ça fait ni baye ko ya ngi wax rek di tek ay kay di fam rek ki yusuf man dama xam ay da yaaka ni man yow ñoo ci do ligé wa leen lan lu tax dama tek ay kay na ma 600 ay amina ma ñu la faté sa mala nga jono ligé ligé ni wa légui lo bëgg mais yow ya jël yow ya dama joxé ma joxé légui lo bëgg nga fay bon man mala joxé non li lepp man ya mako joxé mala joxé non ya mako joxé ah loolu la di sét da ngay fay né waxo deug li da ngay fay la waxo deug mané waxo deug xol waxo ben deug 24 heures la lay may billahi 24 heures boma fayul yoon dina da ngay fay wax yoon fele yow ak yoon la man faalé wax yoon man da ba mën nga fay xaalif mën mako fay ndax ma yow ñoo lek lo xaalif da ngay katé nga li ta ngay fay ma fay ta warna fay do warna si wala ma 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 ci ya ni ngeen ay jabon ci ma bi wax nga ne di nga bëgg tafé ko fay jabon mu lay mu lay ko ci ya bi dina la fay dina ma lay fay tiriyan da nga yaa ba da nga da nga gëna ci eh tiriyan da nga gëna ci tiriyan da nga tiriyan la wa yo ya nga gëna tiriyan wa bi ngay dugg ci ay yow da to wala mu léré né yow do li do dara mu do yow c'est toi qui fiche carte yi nek fi ci bañ bi un voix mu noko fe dama ci bëgg dugg ci politique ah dama lay wax rek yow amo dara bu ko dugg ci politique sa jamm ay ci jamm bi ngi ko joxe rek yeb yela nga xaar ci jamm bi ngi ko joxe da lay joxe parce que ngeen yok parce que ñoo bëgg duma fay fepp ci la du fay ay ka du du may ta mu no ak kéro romana ngay lek matera ngay def est ce que du ci gemmiñ bi mo sofra ngay nek matel ngay def ne sax dara la hmm yow mama dem def sama test def sama lek Qu'est-ce que c'est? Avec tout, deux barres rouges là. Deux barres rouges. Man ngay jëm mala. Man ngay mala. Ngay jëm jënd ces bir rouges. Xam nga légui lu ngay di jënd xalé ci bi. Bir rouges ngay di jënd ngay def do téré. Ngay wax nit ki xolal benen bu ci top man. Yow do la ma xamé fo. Man nak kay mo xalé nak mo man dama mo le pose de mo ni mo balat kan mo me le pose man ni man yow mi da nga me le pose 2 minutes 30 secondes mo ni umbal ni wa man dama la ko ni mo la le deug nak ne 2 minutes 30 secondes mo ni umbal ni 2 minutes 2 minutes 30 secondes da waxe xom fi li ya ko jur ci mi ya ko jur ci na leer na dugul na sa bir nopp bi man lañ wax daan bal perdi ñew na te bal perdi ñew na la te bal perdi bi man ak yow la dal légui nak sutural ma moy nga sutural sa bop ma sutural la moy ma sutural sama bop légui ñu xol nan lañuy def comme demo bu fenn yeb nga ko def nga ngani do téré ha do téré ya nga gis say say lolu métal bi tangalé lolu metere bi jangale mu tuddu sa lan lolu metere bi jangale mu tuddu ya nga koy gis boko gisul mom am am nga mom boko gis yow xam nga ñaata mois la to gisuma gisul lolu mu tuddu
say regal wala say regal wala gisuloko soko gisse nak da ngay day yow ma xam nga ni keur gi day toj xam nga lol keur gi bu fi duggal ci ma fi dugg ba mu ne wa lol ma fi dugg ba mu ne wax ci sa jenn wa yous wax ci sa jenn dama tiriya tiriya nga ma ko wax tiriya nga jeul xal ci jamm muy ne ma ne tiriya nga la wax tafa tiriya nga yow bu mag do joxe xal ci jamm Tu m'as tété, tu m'as tété, tu m'as tété, pom pom.